képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu topp ci seen émission bu mag bi ñu tuddee xam sa démb tey nag ñu da ñëw ci dëkk bu am histoire dëkk bu barkeel ñu koy wax Njaañ Saagay su ngeen déggee turu dëkk bi ki nga xamante ni moo sañ ci dëkk bi turam day feeñ ci biir muy Saagay waaye mbokk bi jëmm ji tax ñu ñëw ci dëkk bi tey mooy doomi Serigne Bara ji ak soxna Indu muy Serigne Amar Fall Mbacké mbokk yi bala ñuy tàbbi ci li nga xamante ni nag mooy waxtaan wi histoire dëkk bi kan moo sañ ci dëkk bi ki ñu koy waxal mooy sëñ Mor Anta Gueye mi nga xamante ni moom mooy chef de village dëkk bi moo ñu wax kan moo sañ ci dëkk bi bala ñuy tàbbi ci émission mbokk ñi sant ñaanal ki nga xamante ni moo ko fi nekkal muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké ibnu sëñ Amar Fall ak rakkam waaye di sant Serigne Djili Mbacké muy Serigne Djili Abdou Khadir mi nga xam ne moom la ñu àndal ci émission bi jaaree ci loxoom waaye sant bu baax a baax kenn ci ñun di suñu waajur waroon na te fii tey di kenn ci dëkk bi di kenn ci kër gi mu El Hadj Fallou Galas Mbaye géwlu Serigne Bara Mbacké mbokk yi damay ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mor Anta Gueye mu wax ñu lan mooy histoire dëkk bi waaye balay booba mbokk yi ñuy siyaare mboolem rek sëñ Cheikh Thioro yi maanaam njabootu sëñ Amar Fall gi nga xam ni ñoo ànd jotaay bi dinaa ci ñëw ci kanam ñu déglu Serigne Mor Anta Baye Mor Anta bismillah. dëkk bi day maanaa dañu ko sancoon bu yàgg yàlla dogal saa borom mu gent ba mu gentee nag dem ba yàgg ku ñuy wax sa maam Saagi jóge fee ca Njaambur nekk ak doomi baayam ji ñuy wax Baraan Anta Jaañ mu ne ko dama bëgg a dem ndekkali Njaañ Saagi ko ñaanal ma rek mu daal di koy ñaanal bi ndikkee daara gi fi la ñëw ànd ak yaari rakkam ñu ne am fi yaari at ba ko yette am fi yaari at ba ñu amee yaari at jël rakk ji moom yàlla dogal saa borom moom ko kenn ki moom it toxu dem tëmb ndemeen gii moom mu des mu daan mu jokk toog ba yàgg mu daan daal ren moom ku fóot jimbi fóot ku fóotul jimbi fóot day dem Njaañ fekk nag am na suñ mbokk mu dëkk fii ci Yëru ñu di ko wax kii Marum Paruma maam Samba mi ngi bëgg a sanc si Njaañ Saagi gi mu jaar fee ci àll ba ne ko dem na ko Saagi mu ne ko damaa dégg ñëw da ngay bëgg a sanc dekkal Njaañ mu ne ko waaw mu ne ko damaa bëgg bis boo koy def nga wax ma ko ma ñu ma fekk ci la ba maam Samba jàppee bis wax ko ñu bokk daje fee ca Dakar ga maam Samba sant gi moom mu sant Cuun ñaari kër dong la ñaari Marum Paruma Saagi ñu sanc Marum Paruma féete fii ci muy Cuun ñu sant ñi Cuun ñu sant ñi gi di Saagi ñu dem di dem ba dëkk bi meññi ba toll fu mu toll man mii ko yor tey it sama baay ci juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñaar ak juróom-benn ci la génn àdduna te fukki atam ak juróom-ñett ci lañ ko jox dëkk bi mu yor ko ba boobu ba dund loolu waaw xam nga loolu moom yàgg dëkk bi nag moom Njaañ Saagi la sëñ Baara saamaam Madu Gi dafa bojj fii ci am sàqam sipi fii ñaari mbuusi soow booba sëñ bu mag bi boobu njëreem rakkam it ne fa ku ñuy wax yibra gi rakkam yi bàyyi maam yibra am ak sëñ Mbàkke maane wala da nga xam ne mu saa bu bëggee gis sëñ bu mag bi gis ko ba mu demee saf gële bi saf mbuusi wiir yi saf ko bañ demee mu daal dem ci buntu kër gi taxawal daal ne sëñ bi lay am ku bëgg a kuy nuyoo mu ne na jàll ñi daal di jël gërëm gi sippi mbuusi wiir yi ne ko tegg ne sëñ bi ne lii lu doon ñu ne soow la mu daal na leen nañu andi yaari bagaan ñu andi yaari bagaan wiir bu ne ñu sotti ko ci bagaan mu daal laaj ñaari peñ bagaan bu ne mu def ca peñ toog ba mu war a seey mu daal di fab kii bi batt bi yëngal ba mu yëngalee tànk yetti na tànk daal di naan tànkaat naan ba yëg daal na saa maam waaw soow mi da ngaa yoru juddu sàmm wala da ngaa kii maam na ko wax dëgg yoruma juddu sàmm damaa dëkk saa mbokk mu yor juddu ma bocc sàmm sax sipp ko mu daal na ko daal di toog ba yàgg na ko léegi ku doon sa wasiila mu ne ko ku ñuy wax Madaa Bopp moom du dee bàyyi Madaa ku ñuy wax Madaa Bopp te moo doon sa wasiila mu ne ko ndax sa yaari waari jur mi nga dund maam na ko déet wenn wi du dund mu ne ko kon boo demee nga yori ko te siyaare si loolu la fa maam jógee di ko dem di ko siyaare ji di siyaare ba yàgg
léegi sëñ Baara sëñ Baara di jaar fi di dem Gumba di fi jaar ak ñëw ko da nga ñëw ci ñëw yàgg mu ne du ma ñëw te daal beneen de daal ñëw jëkkër ba yàgg mu ne dër ba mu dikkee maam daal di koy ganale takkal comme néeg mu daal ne ko léegi day maa ngi wër saa tool baay di fàq mbool yaa ma neex fàq naa la lii tax sa maam jóge ci sëñ bu mag ba ndax man ni sama baay sa ñëmatu sukum mii ci waaraan ba mu fay bëkk néew sama baay maam yabal na ko mu jot fa ay xarit tabaski bis koor la de ak koor la bàyyi ne ba jant soo ba sëñ bi dogee ba noppi daal yëkkati leget gam doon dogee daal ne Amadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko am ngeen barkeelu leget googe saa baay ak sëñ Amadou yi ñoo ko bokk ba ñiit ko ne buru bu kenn sukkarul la moo tax fii ne ñu bari dañuy kii waaye loo gis rek dalal la ndax ñoo fi doon machine ñëpp dem na te maa ngi 1935 la gane àdduna xam maa ngi sama juróom-ñeent fukki at ak nangam te maa ngi dem tool lii daal mooy ci sànni waaw. jërëjëf Serigne Modou Anta Gueye muy chef de village bi di bàyyi Modou Anta Gueye moom moo ñu doon waxal histoire dëkk bi dégg ngeen noonu moo ñu ko waxee. dañuy ñëw nag ci ki nga xamante ni moom la waajuram mu tudde magam ju baax ja muy Serigne Modou Bara te ni ngeen koy bu ngeen déggee waxtaan wi Serigne Modou Bara mi taw sëñ Bara moo indi Serigne Amar Fall ci dëkk bi mbokk yi kan mooy sëñ Amar Fall Serigne Bara sama waajur doy na waaye na ñëpp xam ne doomi soxna Indu Mbàkke la moom Serigne Cheikh Thioro mag ma xam ne doomi sëñ Mbàkke ma doon sël la moom sëñ Amar Fall nag mi ngi bokk ak ku ñuy wax Serigne Sidi Ndar ak soxna Sukayna mbokk yi dañuy déglu sëñ Modou Bara waaye balay boobu ñu siyaar njabootu sëñ Amar Fall gi ñu àndal jotaay bi ku ci mel ni Serigne Jili Naar ñu ngi koy jaare bu baax a baax Serigne Moustapha waaye di siyaar bu baax tamit ki nga xamante ni mooy sëñ Abdou Assis waaye di siyaare bu baax tamit ak ki nga xamante ni tamit moom moo di sëñ Ahmad Tindo di moom mi ngi ànd ak ñu jotaay mi ngi nii taxaw ak Serigne Mbacke Madina mi nga xamante ni ci daaraam lañu jógee ñëw fii moom it ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko siyaar ak mboolem njaboot sëñ Amar Fall góor ak jigéen waaye di siyaare njabootu sëñ Amar Fall gépp bàyyi wuñ kenn kon ñu déglu Serigne Modou Bara mi nga xamante moo ñu wax waajuram bu baax wi bi mu ñëwee fii ak naka la fi nekke woon ak ban taxawaay la ci amoon sëñ Modou Bara. waaw ci kaddu Serigne Cheikh Thioro Mbacke mi nga xam ne moo nekk ci buntu kër sëñ Amar Fall ñi yëkkati kaddu ci jëwriñam ji Cheikh Abdou Karim mi nga xam ne lii nga xam ne moom la ñuy waajal di ko dajale Serigne Cheikh Thioro daf ko yëkkati teg ko ci loxol Serigne Abdou Karim Serigne Abdou Karim ànd koog ñun di ko doxal di ñu yónni ñuy dem di ñëw kon ci seen kaddu la ñuy wax kaddu njabootu sëñ Amar Fall gépp léegi Maxtaar cosaanu dëkk bi comme li nga wax ndax day mel ne sëñ Amar mu ne su ko tudd Njaañ te waxu dara ci cosaanul Njaañ ndax mooy tax ñu mën a xam li fi indi Cheikh Amar Fall Mbacke ndax Cheikh Amar Fall Mbacke kenn ku ne xam na ne Mbacke Kajoor mooy cosaanam wetam yëpp Mbacke Kajoor la waaye li ko indi fii ñu wax la ko nag la ci jiitu muy cosaanul Njaañ ndax Njaañ saagay boo ko déggee dégg Cheikh Amar Fall Mbacke dana xaw a doy waar ndax Njaañ lañ wax saagay waaye cosaanu dëkk bi li ñu di wax maam ci tur wi lañ ko war a mën a jiital Njaañ ki nga xamee ne ñaar ñi nga xam dañ koo sancoon mooy saagay ji saagay la tudd moo àndoon sunu maam saagay moo àndoon ak sunu maam ji ñuy wax maam Madun Faaruma nga xam ne ñoom ñaar ñoo ànd sanc dëkk fi kooku boo gisee maam saagay loo fi gis mu sant Géey te sëtu ci maam saagay Géey xuma silla jaxate loolu yëpp koo ci gis maam saagay moo ko meññ mooy Njaañ saagay ndax sant yooyu ma la wax yëpp ci biir Njaañ saagay lañ bokk boo gisee ñu ne cuun maam Madun Faaruma fii ne boo déggee ndong ci maam Madun Faaruma la génn boo déggee siise ci maam Madun Faaruma la génn jaw ak yeneen yi ci des yëpp sëti maam Madun Faaruma lañ boo gisee fi ne Njaañ ji la sëñ bi doon wax léegi Njaay ji la sëñ bi doon wax léegi muy sëñ Magee Njaay moom nga gis nga xam ne sëñ Amar Fall la doon muritu mi ngi doon murito Mbàkke Kajoor bokkoon na ci takk deri sëñ Amar yi fii ne Njaay la waaye ba tey ci maam saagay rek lay dugg sëñ Njaañ loolu moo ko sanc yàlla dogal ñoom ñaar bi ñu ko sancee ba tey nag maam sanc ko ci rafet di ci doxalin wu rafet nga xam ne ba léegi ñoom ñaar ñooñu ñoo nañ bokke woon seen njaboot ji ni lañ bokkee ba léegi ñaar ñooñu rek ñoo meññ Njaañ saagay ñoo waral maanaam muy sancum Njaañ saagay histoire nag li fi indi Cheikh Amar Fall Mbacke maam Cheikh Amar Fall Mbacke moom ndigal moo ko fi indi ndax Njaañ saagay bim sampoo ba tey day dëkk boo xam ne day dëkkub diine di dëkkub taalibe Cheikh Mouhamadou Lamine Bara daan fi wàcc daan fi fekk sunu maam ju ñuy wax maam Madou Gueye ay yoon fii ñu taxaw Maxtaar yoon wee ngay seen fi la sëñ Bara daan jaar di dem Njob ay yàbbuti la jëm Louga
jaar na fi ba tey ñu tertu ko fii wax nañ ci histoire ne sax mas na fee jaar boo xam ne booba dafa fekk maanaam nawet bi def lu xaw a dëy lool dégg naa ñu ne sëñ Baara jaar na fi maam Madou Guèye ne buñ bëggee tawlu de nañ ko dàkk fii comme xamuñu kañ lay wàññi ko dëkk bépp àndandoo taxaw wax nañ ne fee lañ boofoon dégg naa bi mu wàññi ko dañ ko arrêté mu taxaw ñu nuyu ko siyaare ko ñu dajale addi ñu ko doon joxe yëpp takku ko jox ko maam Madou Guèye mu toog di xaar Cheikh Mouhamadou Lamine wax nañ ne bi mu ñëwee bi nga ko joxee Cheikh Mouhamadou Lamine ba noppi ñaan loo ko ne ko dañoo bëgg ku nu ñaanal ay xéewal ci dëkk beeg yooyu jiw yaa ngi tooji waaye taw baa ngi ñëw de bi mu départ wax nañ ne avant muy àgg Mbàkke Kajoor maanaam taw na kookee nag loola moo waral bëgg gu mu bëgg ak dëkk bi miin guj miin maanaam Cheikh ba mu fi jógee Cheikh Mouhamadou Baara mi di taawam nekk fi jàppe dëkk bi na ko Serigne Baara moom i jàppe woon ba yàlla dogal mu yëkkati rakkam muy Serigne Bàccika indi ko fii ci dëkk bi Bàccika mu nekk fi mu yëkkati Cheikh Assane Gueye nga xam ne kenn mënut a tudd Njaañ Saagi te tuddoo ko Serigne Baara ko seexal mu indi ko teg ko fi muy jàngale di yare maam di doxal diine ji nga xam ne lu fi tàkk ci diine grâce ak ginnaaw ñooñu yëpp Cheikh Assane Gueye moo ko fi taxawal mu nekk fi doonu samp nga xam ne xam naa sax du ñàkk da ngeen jaar ca xabroom ba da ngeen ko jël barabam romb ngeen ko fële sëñ Baara teg ko fi bi mu fi nekkee mu indi fi rakkab joo xam ne Serigne Bàccika la tudd mu nekk fi ab diir Serigne Baara jëlee ko fi sëñ Modou Baara jëlee ko fi yóbbu ko Taysir daal ne sëñ Assane Gueye maa ngi lay indil keneen daal di yëkkati sëñ Amar Fall fekk sëñ Amar Fall mi ngi woon ci turandoom ginnaaw bi mu jaaree fi mu war a jaar ci ay jàngi daara yi mu war a jaar na barab bi bari xam naa day lu gudd waaye jàngukaay yi mu jaar yëpp bi mu ci jaaree ba delsi fekk nekkoon na ci turandoom sëñ Amar Fall mi ñu ko tudde nga xam ne sëñ Baara da ko tudde woon jox ko bàyyee ko nga xam ne lépp sëñ Amar Fall mi mooy sëñ Amar Fall mooma léegi mu jëlee ko ci moom waxtaan ceeg moom jël Cheikh Amar Fall Mbàkke ñëw jox ko sëñ Assane Gueye ne ko dama bëgg nga nekk ak moom bi mu ñëwee ci loxol sëñ Assane Gueye la ko teg ne ko àndal ak sëñ Assane Gueye ngeen ànd di liggéeyante loolaa waral jëmmi sëñ Amar Fall jooji ñëw Njaañ Saagi lii moo indi sëñ Amar Fall Njaañ Saagi maam ci histoire Njaañ loolu lañ la ciy wax kon maxtaan nga xam ne Njaañ daal maam Saagi yi maam Madoune Farouma ñoo ko sanc ndigal lii ndigalul sëñ Modou Baara loolaa waral mu jaare ci seen ndigal ba sëñ Amar Fall ñëw fi tey waaw nga xam ne njabootam yëpp bu ñu nee Njaañ Saagi fi ne dañ naan njabootuk sëñ Amar Fall waaw waaye nag ki ñuy wax maam Saagi moo ko sanc ba fii ñuy wax yow nii sunu baay bu ñuy wax baay Moussa Gueye maam jëmmi tey mooy borom dëkk bi sëñ Mor Anta mi toogoon fii léegi ngeen di ko laaj maanaam moom la ko dénk mooy chef de village bi ba tey nii waaye nag lii moo fi di sëñ Amar Fall ba mu ñëwee it li ñu waxoon na nga xam ne noonu lañ ko doon doxale ci sëñ Baara ba tey jii dëkk bi noonu lañ fi doxe fii ne lu fiy dox tey sëñ Cheikh Thioro mi nga xam ne nun ñëpp moo nekk ci suñu kanam moo koy doxal luñ fi bëgg maanaam ci moom la ñuy àndal doxal loola lu mu fi bañu dañu ànd ak moom bañ ca loola loolu la yàlla dogal loolu la ñuy génne ci nga xam ne mooy cosaanu dëkk bi waaw bi mu fi ñëw xam na fanweeri dara jege waaye bi mu fi ñëwee dafa ñëw maanaam mu teg ko fi comme ni nga xamee ne nitu diine noonu lay dundee ak nit ñi da ko fee indi ngir mu jiite nit ñi di leen jubbanti ànd ci ak sëñ Assane Gueye ndax loolu la fi tege woon sëñ Assane Gueye ni ma la ko waxee woon mooy dafay teg sëñ Assane Gueye dolli ci sëñ Amar ndax sëñ Assane Gueye ba mu ko jëlee moom it histoire bu gudd la ba mu ñëw ci moom ndax sëñ Assane Gueye am na fu mu nekkoon waaye dafa ànd ak Cheikh Mamadou Lamine am lu ko Cheikh Mamadou Lamine wan mu jël boppam jox ko Cheikh Mamadou Lamine ci kaw loolu nag ak njàmbaaram mu liggéey ak xerañte ak xam-xamam ak bëgg diineem mu di ci dox ba suñu borom dogal sëñ Assane Gueye moomu sëñ Baara gërëmal ko boppam seexal ko toftal ko mbooloo fii ne dëkk bi boo fi duggee Assane moo fi dégg jëmmi sëñ Assane Gueye jëlay woyu turu sëñ Assane Gueye boo fi dégg sëñ Assane Gueye nekk fi dongay di ko tarbiyewu maanaam muy jubbanti nit ñi ba mu indee sëñ Amar daf koo dolli ñu àndandoo bu nekkee ci daara ji di jàngale bu amee nit ñi amee xew yoo xam dañ caa war a taxaw wala yooyu sëñ Amar jóg dem ci boole koog tund yëpp ndax ba mu ko tegee fii ci dëkk bi nekkul ne rek daf koo teg mu lijjanti dëkk bi kese tund yëpp lu sëñ Amar Fall daan lijjanti waaw ndax foo xam ne dégg na fi dara loo xam ne Cheikh Mamadou Lamine bu fi nekkoon mooy lijjanti ji loolu sëñ Amar Fall day solu dàllam lijjanti ji loolu sëñ Assane Gueye nekk fi continuer yor daaraam moom daaraam la yoroon rek di jubbanti nit ñi grâce à yàlla na ko yàlla fayal nag sëñ Assane Gueye yàlla na ko yàlla fayal bu baax waaye loolu daal mooy li nga xamee ne mooy moom lañ lay wax ci li indi fii sëñ Amar Fall nekkin gi mu fi nekk woon it rafet rek nekk fi doon am sëñ Baara ci seen kanam ñi jàppe ko seen sëñ Baara loolu la ànd ak ñoom ba xëy wujji boromam waaw njabootam gi nii moom li nga xamee ne mooy këram fii la nekkoon
sëñ Cheikh Thioro fi ne ak lenn ci donga yi fii ci ginnaaw doomam bi ñu tuddee sëñ Basirou Khoudia daaraam nga ne le man mii di wax ak yow sama daaraa nga ne le sëñ Ahmadou mi daaraam maa nga ne ci wetu tali bi sëñ Sidi Maxtaar sëñ Cheikh Mati lay daaraam a ngi nii moom it ci ginnaaw tuuti sëñ Jili mum soxna Xadi ba tey moom it boo génnee daaraam a ngi nii ba tey boo ñëwee fii ba tey li ma la waxoon dafa juróon fa tabaarakalla barkeel boo xoolee tey sëñ Mbàkke Madina boo génnee daaraam a ngi nii boo génnee seen daaraam boo génnee gis daara yi sëñ Moustapha boo demee colom Cheikh Abdou Assis nga foofa sëñ Modou Wadane mi ngi nii ci kàddu gi romb guñ ko moom it bi mu wàcc nga xam ne moom it comme li ñu wax am na xalaaq boo xam ne daf ko amoon ak sëñ Modou Wadane ak ñi nga xam ne dañ foo nekkoon ci tund wi di ay magi taalibe di dox ak ñoom ak taalibe ku ci ne koo ci demoon tey da nga naan kii dong la sëñ Amar daan toogal kii dong la sëñ Amar daan waxal waaw loolu moom moo doon jikkoom ndax suñu borom dafa dogal daf koo joxoon jikko yoo xam ne maam noonu la xëyee di ci liggéey boromam ba wàcc waaw loolu moo jikko noonu la doon doxee. Sëriñ Modou Bara ci waxtaan woowu nga ñu indil nga xamante ni mooy dunduk sëñ Amar Fall te mu ñëwoon fii ci ndigalul magam ju baax ja sëriñ Modou Bara di taw sëriñ Bara ñi ngi ziare baax a baax sëriñ Mahamadan ca Louga di mag ci sëriñ Jili mi ñu àndal ak soxna Ñaaña Mbakke ak njaboot sëñ Amar gépp ñu ngi leen di ziare bu baax a baax kon dañuy déglu ki nga xam ne mooy wax mooy imam bi wax ñu dëkk bi ndax ku ne xam na ne bi fi sëñ Amar di nekk am na yu fi amul woon waaye ginnaaw bi sëñ Cheikh ñëwee comme ku yokkul yaa wàññi taxawaay bi sëñ Cheikh def ci dëkk bi ci wàllu ndox ak courant ñu déglu Baye Sawru Ndong mu wax ñu fu dëkk bi toll ci jamono ji bisimilah Baye. Diagne de mi ngi ci commune Sagata département Kébémer. sëñ Cheikh da gannaaw yàlla ak yonent bi sëñ Touba moo fi indi courant bi waaw moo dox courant bi ba mu ñëw ci dëkk bi ak ndox mi dox na ci lu bari ak ndox mi dox na ci lu bari école bi noonu bayukaay bi moom amaguñ ko waaye nag ñu ngi ciy dox moom mbaar mi it yàlla ak moom moo tax mu ñëw mu nekk fi mbaar mi waaw jàkk ji tax am na ci taxawaay suñ doom yi nekk bitim réew it ak suñ jarbaat yi ak suñ rakk yi am nañ ci taxawaay ci jàkk ji bi daal ñëpp waa kër sëñ Tuubaa lañ xanaa kër sëñ Jéeri Wadane fi nekk ak kër sëñ Baara ñoo nekk ci dëkk bi wolof rek fi nekk ñuy wax wolof rek maanaam gi ndong cuun gii cuun ndong ak Siise ak Njaay ñoo fi ne ci mbay la ñuy yëngu ak sàmm waaw. jërëjëf mbokk yi jërëjëf Baye Sawru Ndong mbokk yi gis ngeen jataay bi noonu mu demee léegi nag dañuy tëjee jataay bi ak ki nga xamante mooy Serigne Bara Ndiaye mi nga xamante ni moom moo jiite ndaw yi dëkk bi ñuy wax ñu tudde leen Njaañ ca kanam ñoom it am nañ yéene ci seen dëkku maam bi nga xamante ni fi lañ nekk waaye nag ñu ànd ko seen mbokk yi nga xam ne ñoo tas ci àdduna bi ñuy fenn fu waay mën a nekk ci àdduna bi ñu nekk ci bitim réew ñoom ñëpp ñu ànd ko ak ñoom kon ñu déglu Serigne Bara ñu wax seen activités yi nga xam ne def nañ ko ci dëkk bi ak yin fas yéene def incha allah war dëkk ci dëkk bi te defaruñ ko waaye di ci tàll loxo képp ku leen ci mën a dimbali Serigne Bara Ndiaye bisimilah. maanaam Njaañ sa kanam sama benn rak Pape Maguette Gueye moo ko jiite mooy doomu chef de village bi toogoon fii mais nekku fi comme ñun ñoo fi nekk Njaañ sa kanam dara tax mu jóg lu dul soxli suñu dëkk mu dem sa kanam ndax boo xoolee ñun fii bay sàmm ak wàllu immigré mooy moo fi ëpp léegi nag soxloo nañ lu mel ne forage man di bay ndax boo xoolee xale yi ne fii 90% yëpp ñi ngi côté Nota te liñ fay liggéey mooy wàllu mbayu maraîchage bay noor ak nawet te buñ ko amoon fii duñ si génnante te soxla nañ ko forage soxla nañ ko trop ku ñu si mën a jàppale ak tali bi tamit ba mu yegg si dëkk bi ndax gis nga suuf bi ni mu nooyee bu nooree oto yi nii duñ mën a egg si loolu tamit luñ soxla woon la courant bi tamit luñ doon jooytu pour ñu yokkal ñu ko ba mu gën a yaatu lotissement yi loolu lépp jeunesse bi soxla na ko waaw yooyu daal ci priorité yi gën a nekk priorité yooyu si la bokk. jërë ngeen jëf mbokk yi loolu moo nekkoon seen émission xam sa démb bi ñu leen andiloon ci dëkk bii nga xamante ni moom mooy Njaañ Saa Gueye ñu ci doon waxtaane jàmbaar ja muy Serigne Amar Fall Mbacke ibnu Serigne Bara Mbacke ak soxna Indu Mbacke ibnu Serigne Cheikh Thioro ñi ngi sant mbokk yi ñu àndal yëpp waaye di beral ak cant comme ni ñu ko waxee léegi muy Serigne Jili Mbacke Abdou Khadir mi nga xamante ni émission bi ci moom la jaaree ñu ànd ak moom ñëw ci dëkk bi mu fekk fi ay magam njaboot Serigne Amar Fall gépp comme ni ma leen tudde ñoom ñëpp
ñu ngi leen di sant baax a baax di leen gërëm di sant sëñ Modou Bara mi nga xam ne moom lañ sëñ Cheikh joxoon digal mu yëkkati kàddu ci waxtaanu am solo bi ak ki nga xam ne mooy sëñ Ahmad Tindodi mi suñu wet moom itam ànd ak ñun liggéey bi ñu ngi koy sant baax a baax di sant ak a ñaanal suñu cameraman bii ñu jàkkaarlool muy Serigne Ousseynou Mbodj di ko sant baax a baax di ko gërëm di ko ñaanal jàmm ni ma ko tàmbalee woon tamit di siyaare suñu baay Alaaji Fallou Galas Mbay yitte ak libat moo ko tey ñëw ci jotaay bi waaye kenn ku nekk xam na digganteem ak sëñ Amar ak digganteem ak njaboot waaye ak digganteem ak tund wi nga xamante ni fi lañ nekk tey kon mbokk yi ñu ngi leen jox dig daje incha allahu rabbi ci beneen jotaay ci seen émission xam sa démb wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki talibe yi dafa am site bu ñu ubbi tuddee ko Mbacke Kadior TV di intérêt askan wi soxlaa leen yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour rawatina actualité yi xew ci Touba Mbacke mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara xibaar yu wér te wóor rawatina fépp ci réew mi actualité ak bépp xew-xewun man di am moo tax nu naa 300 000 abonné mën a réew mépp la yitteel mbokk yi am na site YouTube nanu abonné partagé aimé nu abonneel ko aimé partagé teg ci ndax yitte askan wi képp la Mbacke Kadior TV yemul foofu day photo day vidéo Snapchat bépp programme boo bëggee ñu coffrir la ko ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree masàllaa ay monteur professionnel nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55 site bi seen site la Mbacke Kadior TV njëriñal askan wi képp la. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf